alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami raashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di sant yàlla bu baax bi mu nu mayee nu fekke guddi gu tedd gi di guddi goo xam ni yu bari da cee daje. rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ci la rañaane woon ci li borom xam-xam yu bari jàpp dem ba fa sun borom tabaraka wa taala ba àgg foo xam ni nit mësu fa àgg sun borom jox ko loo xam ni itam mësu koo jox bindeef. kon guddi googu guddi gu rëy la. li ëpp solo itam ci lislaam muy julli ci la ko suñ borom baaxe jaam yi waaye itam nun murid yi nu amaat ci yeneen tawféex te mooy cheikh Mouhamadul Fadil moom cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu itam ci la feeñ. kon noo ngi ci ndokkeel mbokki taalibe yépp di siyaar bu baax itam sunu kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi sëriñ Mouhamadul Fadil mi nga xam ne moom mujj agsi di jaar ci moom di siyaar mbokkam yu baax yi fekk yépp sëriñ Cheikh mi nga xam ne moom la sëriñ bi doon tudd léegi ak sëriñ Cheikhouna ak sëriñ Fallu Ramata Mbakke ak mboolem kilifa yi ci jataay bi yépp waaye di siyaar mbokki taalibe yi ci jataay bi yépp itam di jaar ci sëriñ Baara Ndooy mi nga xam ne mooy jëwriñi liggéey bi di jaar ci moom di siyaar mboole mbokki taalibe yi ci jataay bi waaye di siyaar itam sunu mbokki taalibe bi nga xam ne moom lañ fekk si fii ci dëkk bi muy sëñ Baye Cheikh Mbay di jaar ci moom itam di siyaar mboole mbokki taalibe yépp rek. gannaaw loolu xam naa ci lu gàtt dañuy santar yàlla ci guddi gii nga xam ne ni ma ko waxee lu bari da ca daje. li ci ëpp solo nag bokk na ci mooy Cheikh Mouhamadul Fadil sunu sëriñ bu baax boobee ci la feeñ. ci bisub ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci weeru rajab sëriñ Fallu doon jëmm joo xam ne da doon jëmmal ngëneelul suñu borom tabaraka wa taala. baat bi ba jëmmam ji maanaam tur wi li muy tekki rek loolu la jëmm ji firndeel bu doon yërmande yi suñu borom itam ci jaam yi doonoon waay yàlla joo xam ni daa suñu borom da ko jege mu jege boromam itam waaye jëmmal ak murit ak taalibe bi itam jeex takk ci sëriñ bi dem ba àgg ci ak taalibe maanaam meññ ni mu jóge gi mu jóge ci sëriñ bi dañuy wax ak ndoom gi mu doon ci sëriñ bi mu jaay ko jënde ko ak taalibe bi bi'tu bunuwatiya bil iraada noonu mu ko waxee. kon sëriñ Fallu day jëmm joo xam ne murit yépp a ko bokk. xam nga dafa am ci biir murit gi ay jëmm yoo xam ne ni ma koy waxee lu bare bare bu leen ñenn bëggee moom rek jafe-jafe day am maanaam murit yépp a leen séq. ni sëriñ bu mag bi mel ci biir yoon wi nga xam ne ñëpp ko séq nga xam ne waxuma sax murid yi waaye jaam ñëpp ko séq ndax baabul Cheikh Sidiya loolu la waxoon a cheikhu ahmadu nicmatun awlaha hadi alxalaiqa kullaha mawlaha. jaam ñëpp ñoo séq sëriñ bi muy xéewal koo xam ne suñu borom a ko baaxee jaam ñëpp. noonu la ku mel ne sëriñ Fàllu mi mel ci biir murid yi ndax murid yëpp ko sopp murid yëpp ko bëgg
donte waa kër sëriñ bi moom mën nañ ne la sëñ Moodu Buso yaakaar naa moo ko waxoon wala sëñ Mbàkke Buso man talqa minhum taqul laaqaytu sayyidahum koo ci dajeel da ngay jàpp ne sangub gaa ñi laa dajeel ndax ñëpp ay tànneef lañ ñëpp ay royuwaay lañ ñëpp ay jëmm yu mat sëkk ca suñ borom lañ ay awliya lañ yoo xam ni suñ borom ñoom ñëpp la cëral waaye koo ci jël rek da ngay jàpp ne kooku rek mooy waajam sëriñ Fallu nag yàlla daa def mu wuutu sëriñ bi ginnaaw sëñ Moodu Moustapha fekk itam jamono naqari lool te jafe ndax dafa tolloog ñaareelu guerre mondiale bi 39 40 bekkoor am jafe-jafe bu rëy am ci réew mi waaye suñ borom waajalal na ko ba mu ñëwee rek ci la ñaan suñu borom tabaraka wa taala mbooleem xeetu bekkoor yépp ak xiif ba dal di jeex dam ko daa waxee ci baatam yooyee nga xam ne ay xikam la xam nga suñu Fallu doon ko dégg wolof te mënoon wax ay xikam moo tax jëmm la joo xam ne nii kenn ci naari gànnaar yi di kilifa gu mag ci Murtani Seydul Amin ibnu Seydil Jagani waxoon ne ko li kulli zamanin waxidun yuqtada bihi wa hada zamanun anta la shakka waxidu ne ko jamono ju ne am na waajoo xam ne moom la suñu borom di jiital ci gaa ñëpp muy kilifa mboolem ñi jege yàlla ak nit yàlla yi ak awliyaw yi ne ko nag jamono ji yow sa jamono la ngir wax lu gàtt rek ci ay meloom sëriñ Fallu bokk na ci li nga xam ne man moom laa gën a jàpp ci moom te jàpp naa ne murid yëpp seetlu nañ ko mooy bëgg gi mu bëgg Sëriñ Tuubaa nga xam ne moom dafa seey ci sëriñ bi maanaam bëgg Sëriñ Tuubaa mooy secret ak murid dinañ wax lu bare bari ne ak murid bu ñu la ko doon misaal ci jëmm jii nga gis nga xam ne dara lu may ak kees ruux gi ko dëkke moo tax ñuy wax jëmm ji bu ruux gi génnee rek jëmm ji dee waaye ruux googu it am na secret bu koy dundal li suñu borom wax ne yaalamu sirra wa axfa ak murid nag bu ñu ko doon misaal ci jëmm ji nga séen nga xam ne mooy kees gi mooy tolloog sariya bu tegu ci alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waaye ruux gi ci biiram nag mooy ay teggin secret ak murid nag mooy bëgg sëriñ bi loolu mooy secret ak murid ku la raw ci yoonu yàlla wi ndax ak murid du dara lu may yoonu wut yàlla ak sàkku ngërëmam ci lépp idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani ni ko sëriñ bi waxee murid jenn yitte lay am te mooy sàkku ngërëmul yàlla ci lépp yoon woow yi nag nga xam ne mooy yoonu yàlla wa nga xam ne ci la gaañu baax yi ñépp masane sëriñ bi daa ñëw yeesalaat ko delloo buum ca boy ko yeesalaat diine ji itam delloo ko fakk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bàyyee woon yoon woowu nag secret bi ni ma ko waxee léegi mooy bëgg sëriñ bi ci la tàmbalee waaye ci biir bëgg sëriñ bi ci ngay bëgg yàlla ci ngay bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci ngay bëgg lépp lu jege yàlla ak képp koo xam dañ ko askan ci suñu borom tabaraka wa taala bëggoo gi nag mën nañ ne bokk na ci li gën a fës ci sëriñ Fallu ndax da doon ko seey ci sëriñ bi loolu ci ay waxam léeg-léeg sax day wax ne bëgg sëriñ bi loolu farata la safku dumuu'i li xubbil xadiimi fardan arahu wax ne ki nga xam ne daa bëgg sëriñ bi ba mu àgg ci ay ronqooñam di tuuru ngir bëgg gi mu bëgg sëriñ bi ndax bëgg lu jafe-jafe la ne bari nañu koy woote waaye du lu yomb léeg-léeg nit ki bëgg
jëmm waaye boppam la bëgg ci biir jëmm ji ndax dafa am lu ko ci nekkal loolu dinaa koy wax lu baree bari ndax bëgg ci dëgg-dëgg benn intérêt waru ko lal benn sabab it waru ko lal lenn njariñ it waru laa nekkal ci bëgg lu may di da nga ko bëgg ngir yàlla moom la sëñ bi daa tudde xubbu daati inni uhibbuka xubba daati dinaay nettali kenn ci nit yàlla yi dafa mas a am ab bëkk néegam boo xam ni dañoo ànd tukki biñ demee ci am kuñ doon seeti kookee bañ fa nekkee bëkk néeg bi gis doom yi ki ñu doon seet si daal di wax sëñ bi ne ko dama koo bëgg ñu may ma ko soxna sëriñ bi ne ko da ngay jéem a muñ mu ne ko déedéet kii fi ne daal moom soxna si daal kii daal faw rek nga dimbali ma ci ba ma jël ko yàlla def sëriñ bi wax ak taalibeem boobee mu doon seet si bañ may ko soxna si biñ ko mayee guddi gi ñu wéete ñoom ñaar rek ci la soxna si kiris daal di faatu ba mu faatoo nag waa ji dawee ca néeg ba ñëw fekk sëñ bi fi ci néeg bi mu ne ko soxna si faatu na mu ne ko léegi nag da ngay dem fanaan ak moom ba suba ndax guddi na mu ne ko xalaatuma ko néeg ba du ma fa dugg mukk sëñ bi daal di koy talaata dóor ko am pees xamal ko ne ko yow maanaam ci dëgg-dëgg bëggoo woon soxna si daa am loo bëggoon ci moom maanaam bëgg lu jafe-jafe la ndax daal laaj benn intérêt bañ ko lal ni nit di bëgge doomam wala ndey ni muy bëgge doom ji bëggoo gi mooy dëggi bëgg mooy xubbu daat sëriñ Fallu nag ngir mën a am dëggi bëgg googu boo seetloo daa jaay mbooleem ñi nga xam ne ñoo ko war a ñoo mën a rax bëgg gi ndax njuréel gi nga xam ne moom la ko sëriñ bi nekk waajur ci moom loolu dara gënu ko rëy mooy ndam li ëpp solo itam mooy tawfeex ji gën a kawe sëñ Tuubaa di sa waajur loolu sëñ bi dara ëpp ko solo waaye loolu da koo jaay biatu bu nuwatiya bil iraada wax ko ne ko itam ba nga ko jëndee ba noppi njëg gi ci boobu defar naa ko addiyee ci moom ñaareel bi itam sëriñ bi da koo gënaloon lépp nga xam ne sëriñ Tuubaa moom yëmaliwu ko dara borom baraag bi nam ko daa waxe mooy li wax ne xubbi lahu dëhra yuxnii nii an xabibin siwaahu wala an xubbi siwaahu mooy bëggim ko bëgg tax na mënta bëgg leneen waaye sëriñ Tuubaa nag ku koy bëgg da koy booleeg yàlla bëgg da koy booleeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bëgg maanaam yàlla faw nga bëgg ko boo bëggee sëriñ bi faw nga bëgg rasulullahi itam sallallahu alayhi wa sallam bëgg googu damaa gis ci waxam léeg-léeg day wax ne léeg-léeg bëgg gi nërmeel ma waaye léeg-léeg it ma jànkonteeg moom ba nërmeel ko mooy bëgg goo xam ne dem na ba amatu ci sago xubbi lahu dëhra qad afna dumuiya is xubbi jamii al wara la shakka ansaani lamma bi al xubb qad amsa ila watanin anhu taxallafa uddaali wa axdaani fa dalla yasrauni tawran wa asrauhu tawran ila an bada li baadu ixwaani mooy bëgg goo xam ni daa sori ci moom léeg-léeg mu ëpp ko doole ba man ko bëgg googu nag ak seey googu mu seey ci sëriñ bi nag jàpp naa ne mooy secret sëriñ Fallu moo taxoon ndax sëriñ bi moom sëñ Mat Lamin Gay jëmooy mu baax ma dara wax ne sëñ Tuubaa bu amoonu njëg gi mooy bëgg ko ba tax na mu fonkoon ko dayub fonk jàppoon ko dayub jàpp lépp loo xam ne sëñ bi dénk na ko itam mu def ca kem kattanam gis nga jumaa ji sëriñ bee ko dénkoon waxal na ko boppam wax ne sëñ bee ko ne ku ñëw na la ca fekk ku demit bàyyi la ca loolee nam ko waxe noonu la ko jëfandikoo gis nga bi muy inauguré jumaa ji wax na ne xeer wa njëkk maa ko njëkk a génne ca ndokk xeer wi mujj itam maa ko mujj a teg ci jumaa ji def ci yitte ju kawe ndax jumaa ji ci jamonoom
rawatina jamonoy guerre mondiale ak rafle gi ak tumuranke gi xewoon ca réew ma te biñ ko xayma xaw naa jege 800 millions francs CFA ci jamono joojee nga xam ne ay milliards la ci jamono ji te booba ku xam ni Sénégal meloon ci bekkoor ak rafle nga xam ne waxuma la nit daanaka amutul lu mu lekk gis nga sëñ Moussa Ka xarnu bi muy jooy di jooyal murid yi ak mbindeef yépp di sàkku ndimbal ci sëriñ bi mu ñaanaloo suñu borom ngir mu delloo ni xéewal yam nu joxoon gis nga nam ca waxee da nga gis ne booba bekkoor amoon na jafe-jafe amoon na nit ki daana àgg sax ci lu mu sol sax mënu ko woon a am waxuma la ak loo lekk genn kër daanaka daanañ àgg ci am na ci bërëb yoo xam ne genn kër menn mbubb daana fa am nga xam ne kuy génn moom ngay sol loo lekk nag moom kenn waxu ko woon jafe-jafe bu réer yi moo amoon ci réew ma jafe-jafe boobu yi nag ànd ak loolu lépp ci la def yitte ju rëy ci taxawal jumaa ji sëñ Modou Moustapha mu baax ma al Karim moo ko jiitu waaye sëñ Modou Moustapha gis nga moom it yittem da ko jëme woon ci lii tax ñu mën a tàmbali liggéey bi lu mel ne tey raay bi xam nga raay nit benn jëmm defarub raay bu tàmbalee njaareem ba Touba loolu sëñ bi mësi su koo xam ci ku ko mës a def liggéey bu rëy la alal ju bari la laaj ndax ñëpp jàppoon nañ dem mën na ne yooyu yi nga xam ne nag mooy tax jumaa jee mën a tàmbali liggéey bi sëñ Modou Sow ba mu ca nekkee ba loola sotti daa tàmbali jumaa ji rek jumaa ji foofee nag moo daal di wuy ji boroomam ci la ko sëñ Fallu jël ci jamono ju jafe wutal ko ay tool yi àllarba yoo xam ni mën nañ ne da ko yitteeloon nga xam ne lépp lu mu am ci jumaa ji la jëm waaw liggéey jumaa ji moo doon léppam magi murid yi itam ak taalibe yépp ànd ceeg moom ñu di ko defal ay tool lépp lu ay am indi mu defal la ci jumaa ji ñii joxe seen doole ñii joxe seen alal kenn ku ne la nga am ak la nga man nga def ko waaye itam sëriñ Fallu bokk na ci li gën a ràññiku ci moom mooy tabe gu mu tabe ak man gu mu mën a dimbali doomu aadama nga xam ne képp ku mas a ñëw fi moom am yitte ak nu mën a toll rek daan la ci dimbali gis nañ ko mu dimbali sax ba dimbali ñoo xam ne da nga jàpp ne ñi aaje woon ndimbal ci jamonoom Jamal Abdou Nasir mas na faa yebal ab délégation boo xam ne daa jóge Égypte bi mu ñëwee délégation bi waa ji ko jiite nga xam ne mooy jiite al majlisul a'la li shu'uni diiniya ca Égypte bi ñëwee ba toog sëñ Fallu wax nañ ne da ko wax ne ko sëñ Fallu mi nga xam ne mooy xalifa murid yi laay laaj fekk na boobu jumaa ji àgg na sëñ Fallu ne ko huwa man yu xaatibuk maanaam moom ngay waxal mu ne ko déedéet loolu mënta ne maanaam jumaa ji ku ko tabax jumaa ju mel nii ku ko tabax ba noppi dëkk ci néegi ñax yi loolu mënta ne mel ne ko xaal da koo dikkal mu ne ko yow de waxuma la xalifa murid yi waaye xalifa jullit ñëpp nga ndax sëñ Fallu ba ni mu fi jógee xam nga ci néegi ñax yooyu la dëkk kookee jiitoon délégation bi nag raisul majlisil a'la li shu'uni diiniya ba muy dem sëñ Fallu da ko jox ab xaalis ne ko dama bëgg nga joxal ma ko ñoo ñooy jihaad di seen digg ak Israël ca Seyna ña fay jihaad ñoo ñi la bëgg nga joxal ma ko waa ji ne ko lii duma ko yóbbu ndax nun Nasir dañoo digal ñu xool ñi sàkku ñi aaja ndimbal ñu leen dimbali si nga di ma jox ab xaalis te moom mi ngi ko fekk ci ay néegi ñam sëñ Fallu ca xoromam nga ak waxam ju neex jëm kaf ak moom ba ne ko nañ ko def café rek nañ ko def café naan ko waaye gis nga mu leen dimbali ñooñu te loolu def na ko ñu bare
église waaw loolu de sëñ Fallu ñëpp doon dimbali sëñ Fallu moom tabam gi li ci gën a yéew mooy moom daa xàmmewutoon kii ak kaa maanaam li ma dégg sëñ Modou Mamoun moom sëñ Fallu daa dégg mu wax ne daa wax ne képp ku suñ borom rusuta bind du ma ko rusa teral ba tax na moom doomu aadama rek la fonkoon ni nga ko waxee nii fi ne bi mu fi jógee radiyallahu anhu ki jiite chrétiens yi ci réew ma ñëw na di ko jàll si keroog wax nañ dafa jooy jooy yu metti mu yaasante càndum cardinal yaasante càndum kon Sëñ Fallu moom foofu la nekkoon maanaam ni mu mënee dimbali doomu aadama ni mu mënee taxaw doomu aadama nga xam ne tey lépp maanaam képp ku jàq day mel ne Sëñ Fallu moo doon sa rawwaay ni ko sëñ bi waxee église boobu ñi ko doon dimbali ñi ko doon defar waaye jumaa ja ca ndakaaru itam jumaay grande mosquée da ca sasoo woon weer at mu ne yaakaar na million boo xam da ci daan def te loolu bayiwu ko ba ni jumaa ji àggee noonu yi la meloon ci lépp te itam jamono moom ma nañ ne moo doon moom murit yëpp dañoo nekkoon ci jamono yi mel ne fi ne ki jiite chrétien yi cardinal boobu keroog bi mu ñëwee di ko jàll si bokk na ca lam wax mooy moom de dafa meloon ne Sayyidina Aadama ci jaam ñi mooy ni Aadama nekkee bàyyi doomu aadama yëpp noo taxawaay boobu la amoon Sëñ Fallu am na sunu sëriñ bu baax sunu ustaas boo xam ni yal na ko yàlla yërëm ustaas Cheikh Tidiane Gaye daana nu wax ne benn dars bu mas a defal mas naa wax ne nettali waajoo xam ne nee na dafa am camion boo xam ne da ca duy lu ñuy tere yoo xam ne moom lu ñuy aaya la nee na policiers yi jàpp ko mu ne leen Sëñ Fallu ko moom policiers yi xam ne lii Sëñ Fallu ko moom waaye ñu bëgg koo tiiñal tax ñu ñëw ba Sëñ Fallu ne ko nee nañ camion bii de waaj dañ ko jàpp mu ne yaa ko moom mu ne leen waajile maa ko moom waaye maa ko moom ba policiers yi génnee nag mu woo ko ne ko bu ko defati nag bu ko defati boo léegi bu ko defati nga xam ne moom noonu la meloon ci xet li jaam ñi ak dimbali leen ak taxawu leen waaye itam bokk na ci lim gën a ràññu ko moom Sëñ Fallu mooy dëddu àdduna Sëñ Fallu ku woyofal àdduna la dund na juróom benn fukki at njëkk xilaafa gi ñëw ci moom ku xam xaal ba mu nekkoon situation bu doy waar la boo xam ne mësta dëkk ci lu ñu tabax keroog bi xilaafa gi ñëwee wax nañ ne dafa wax mbokkam ma nga xam ne daa àndandoom la woon doon xaritam muy sa bàyyi Sëñ Buso Ilimaan wax nañ da ko wax ne ko xilaafa gi de ni ma la ko mën a misaale mi ngi mel ne sëriñ bi doon nu liggéeyloo di nu gasloo ab teen ci bisub koor neen nu gas a gas ba tëkkusaan romb ba jant bi waaj a so teen bi bënn ne ko ndax dañuy dog suñ koor wala dañuy muñ ba timis jot nee na bàyyi Sëñ Buso ne ko dañuy muñ kay ba dog jot rek nu doo ko dog mu ne ko xilaafa gi noonu la mel nan ko waat ne ko li weesu du ma ko dundaat mukk li weesu sama dund du ma ko dundaat mukk moo tax te moom ci moom sax wax nañ daana ko wax fi mu ne dana àgg ci jàmbat boppam sëriñ bi ci jamono ju doy waar ak jamono ju metti kër goo xam ne tey kër gépp bireeb albin mën na koo tànn am na jamono yoo xam ne foo jaar jàll foofu it la ñuy xamee maanaam suñ borom fi ne ñi muy yëkkati dëgg dañuy am secret bi mooy woyof gi ñuy woyof ak ñàkk gi seen bopp loolu yi da ci am Sëñ Fallu am na sax boo xam ne sëñ bi ci moom moo ne ko léegi bul bindati mukk bul ma bindati mukk di jàmbat waaye nee na mbir ma te saafarawu ma gën a àgg ci ay jafe-jafe yoo xam ne dama mujj rek bind lettre boo xam ne dama caa def xasida goo xam ne sëñ bi ci moom moo ko def mooy shakawtu umuri wa dambin azim xam nga loolu sëñ bee ko def te day jàmbat suñu borom boppam shakawtu umuri wa dambin azim li rabbin qadirin ghafurin rahim nee na ko ca la ko sëriñ bi defal xasida goo xam ne moo tàmbalee ci bikal yawma akmaltu tàmbalee ci billadi dabba ma karihtu yaqina li siwa wijhati wa durran yaqina waaye sëñ Fallu nee na xasida gi jàng naa ko waaye xawma lu sëñ bi jublu keroog bi mu
demee ba jumaa ji àgg nee na sëñ aafe ñang mbokkam mu baax ma daa yebal ndaw mu ñëw jàng xasida gi ci kanamam mu doo xam nag li sëñ ba jublu woon fekk na booba lépp ñëw na ba lépp mat itam sëñ Fallu moom da doon jëmmal li sëriñ bi wax ne kal arde yurma fawqaha kullu qabih wala turi min batniha illa malih yata'uha alkarimu wal laimu wal barru wal aasi wa tastadimu maanaam ñëpp a mënoon agsi fi moom ñëpp a ko mën a jëfandikoo itam rawatina gone yu ndaw yi day mel ne ñoo doon ay xaritam ba tax na ñi ko xam maanaam ñooñu sëñ Fallu du dañ ci ñoom jeexiti sëñ Fallu itam du jeex ci ñoom mukk day mel ne waxtu woon day teew ci ñoom bokk na ci itam ci loo xam ni mën nañ koo wax ci sëriñ Fallu ci ay meloom mooy yërmaande ju bari nag yoo xam ne moom mën nañ ne maanaam yërmaande jim amoon moom dootoo gisati daanaka maanaam daa jëmmaloon yërmaande suñu borom tabaaraka wa taala gis nga xasiida gi mu def bi nga xamee dem na ba bekkoor bi metti li gayrika laa nashku ilahal wara amra wa ma in lana illa ilayka altija dëhra walasna naxaafu durra mimman siwaaka la kadalika la narju siwa yusrikum yusra wa ahlu duna axnat alayhim surufuha wa ma minhum illa axu kabidin xarra wa fi ma mada daaqa zamanu alayhim wa fi ma sayati falyakun daa wara difra fa min mustakin faqran wa min mustakin bala wa min mustakin daynan wa daa minhum axra fa kun daafian shakwa aljamici wa ummahum bi lutfin wa kun rabban raufan bina barra ndax ne moom avocat mbindeef yi la taxu foofu wax ko ne ko ñëpp am jafe-jafe ñëpp nekk ci wañse ak jafe-jafe ñii ak ñàkk la ñuy jàmbat ñi ay musiba yu dal seen kaw ñi ay bor yu dal yoo xam ni moo leen jaaxal maa ngi ñaan nag nga jañ mboolem xeeti lor yooyu yëpp ak jàmbat yooyu yëpp nga saafara ko xasida gu yéema ci luxal arabiya bi nga xam ne moom la ko waxe moo tax bi mu toogee rek jafe-jafe yëpp dafa dem fi mu ne léeg-léeg jafe-jafe am mu dem fa barabu Sëñ Tuubaa ba am na loo xam ne sëñ mët lam jow dagale ci moo ko nettali ci alminaxul miskiya nee na booba daa të taw nawet bi sëñ maanaam tàmbali ba noppi mel ne lu fa mën nar a yem dara maanaam mënuñoo gis ab taw bekkoor am nee na sëñ ba numbee ci boobu mu baax ma moo wax sëñ Fallu ne ko da ngay dem fi sëñ bi nag jàmbat ko ne sëñ Fallu ne ko waaye day ginnaaw day doog a agsi xam nga ñoom Sëñ Tuubaa ginnaaw bi mu fi jógee itam day mel na daa nekk ak ñoom mu ne ginnaaw day doog a agsi maanaam rus naa faa dem daal di kii nee na mbir ma nag te saafara mel na lu gën a doy waar sëñ mën bi wax ko ne ko faaw nga dem ci sëñ bi waaye keroog bi mu demee ci barabu sëñ bi sëñ Fallu moo ko nett sëñ mat la mi nee na bi ma ñëwee ci barab bi dama ne ko yow day yow lan doxale suñu digg ak suñu borom te gis nga mbir mi ni mu demee dimbale nu nag fa saase rek nee na mu daal di tàmbali xiin di taw boo xam ne nee na am na ay bis goo xam ne maanaam taw bi daal te dakk mujj nee na maanaam kenn mënut a liggéey jafe-jafe am ci maanaam wax ma la suuf si ak mbay mi waaye mbay mi ñu doon yaakaar sax daan nar a yàq sëñ mënu me ne ko delluwaatal fa sëñ ba mu delluwaat ci bërëb ba waxati ko la mu ko waxoon ne ko yow de yow lan doxale suñu digg ak suñu borom te mbir mi gis nga ko bismillah nag nu dimbali maanaam sëñ Tuubaa xam na ko jege la woon xam nga sëñ Mamoun Bousso laa dégg fan yi muy net li nee na benn bis lay ñëw di siyaar si fekk boobu waa daari kaamil yi fi ñu ne xaw a jege barabu sëñ ba xam nga nee na bi mu agsee rek seen leen ñu toog fay jàng ak kii mun leen waaw randu leen waaye randu leen mag kenn du ko tànqal randu leen nee na ñu randu ba ci foofu xubba bi nga njëkk a jot foofu ñu jullee farata ci jumaa ju mag mu dugg siyaare ba mu génnee gisaat leen waa randu leen gën leen a randu waay dem leen ci ginnaaw mag kenn du ko tànqal nga xam ne moom sëñ bi
foofu la ko taloon gis nañ moo tax nag mu xar baaxee Sëñ Tuubaa Sëñ Fallu moom jëmmi xar baax la moom maanaam jëmm ji nga xam ne woon bokk na ci li ma gën a yéem ci murid yéeg awliyaaw yéeg ñi ma sa xam mooy Sëñ Fallu moom nga xam ne doon jëmmi xar baax maanaam mujjoon na xar baax di baax fi moom gis nga te am na loo xam ne yu wér la am na yoo xam ne dañ koy nettali te wér waaye yu wér a wér yoo xam ne ña ko fekke ñoo koy nettali lu mel ne fas woowu yi nga xam ne borom fas wi gis naa sañu eboom yi rek di ko nettali bu yeggut ne moo ko nettali boo jiite woon daara ja ñëw ne ko fas wi daa nanguta liggéeyal maanaam daa bay day bañ daal Sëñ Fall ne ko indi ko mu indi ko Sëñ Fall di wax ak fas wi ne ko yow liggéeyub Sëñ Tuubaa bii ngay bañ ñu di la xont di la jox ngay lekk ka naan ba mu agsi liggéeyal Sëñ Tuubaa nga bëgg a bañ ne ko asgor maanaam day jomb lu mel noonu wax yu mel noonu la ko wax ne ko rusk waaye fas wa keroog wax ne ca bis boobee maanaam jiina lu mat bëri ko ci bis bi boobu ba fas wi nee na bi mu wax ak moom sax daa dugal bopp bi ci tànk yi xam nga suñ borom maanaam moo yor lépp xam nga adduna sépp itam awliyaaw yi dañu mën a communiquer ak lépp gis nga lenn ci toolam yi am na jamono maanaam njëréer yi sonal leen keroog bi mu ñëwee seen njëréer yi mu ne waaw gaa ñi kañ leen fi ñëw ñu ne ko ñoom de moom xaw nañoo yàq tool yëpp mu ne jàpp ci benn indi ñu jàpp ci benn mu ne ko la yéen liggéey Sëñ Tuubaa bi ngeen nar ko yàq nee leen coow waay waaye nee na ba mu ne coow maanaam mu njëréer yi ak loxo ma ànd du xoromu di ma dégg sëñ Isaa Géey bii di ko net li nga xam ne ku wér la suñu mbokk mu baax day wax ne yaakaar na sëñ Cerno Jaw moom sëñ Mat Jaw Paxa dafa bokkoon ci ay jëwriñam nee na booba tool bi sëñ Fall da koo soññ ne ko maanaam nañ ko gaaw jëri ndax ñu def ko ci jumaa ji da ko soxla sëñ Cerno dem fa tool ba maanaam te kii mujj na sëñ bi ñëwal boppam ci tool yi nee na bi mu ñëwee laaj ko waaw lu tee ngeen jëri tool yi mu ne ko ngelaw daal moom la amul bopp ba léegi sëñ Fall daal ne ngelaw kese bi muy wëlbati daraa ji moo ngelaw lay ànd nga xam ne bi muy dugg ci oto bi dañoo mujj muur ko ngir ngelaw lu bari loolu nag jëmmal gi mu jëmmaloon yërmaane suñu borom nga xam ne taxawaay suñu borom la amoon ci jaam ñi ci yërëm leen ak taxawu leen te xamewu ci woon kii ak kaa murit ak tijaan fii ne ni mu amee ay turandooy murit noonu la amee turandooy tijaan noonu la amee turandooy chrétien fi day rëb turandoom yi boo duggee di nga ci fekk ñoo xam ne ay tijaan lañ fekk ñoo xam ne ay chrétien lañ gis nga Senghor li ko boole woon ak moom mooy Sëñ Tuubaa képp foofu gis naa ne murit yëpp dañ cee war a roy mooy murit da war a am ab nattukaay mooy Sëñ Tuubaa keroog bi ñuy xëccoo réew mi dafa xam ne ku ci ñëw wax mbirum jumaa ji kookee lay ànd Senghor ba mu ñëwee moo wax mbirum jumaa ji moo tax mu ànd ak moom kon loolu it day wane ne murit it day am maanaam da ngay am jubluwaay am loola tax a jóg am jëmuwa am loo xam ne itam moom mooy doon sa li ñuy wax sa objectif ci mbir yépp mbir moomee nag da nga ci am nattukaay boo xam ni mbir mu mën doon nag da nga ci am nattukaay boo xam ni sa pas-pas moo ci jiitu pas-pas bi nga am ci sëriñ bi te sëriñ bi bu ma ko waxee day jëmmal mboolem pas-pas bi ñu am ci diine ji ak ci yonente bi ak ci suñu borom tabaraka wa taala sëriñ Fallu kon noonu yi la meloon ci dégg nga yërmaane joo xam ni kii man la waaye doon ko ubbiku itam doon ko ubbiku koo xam ni diine rek ni daana ci wax ay baat yoo xam ni yu mat a déggal daa wax ne jaamu yàlla ci jaam ñi loolu sëñ bi ab mën xëj la xam nga waaw ba tey nongu gum nongu keneen nga xam ne moom ñëpp da leen def ni boppam xam nga loolu muy indi baat bi mu da wax ne maay Sénégal xam nga Sénégal wolof baa ngi fi pël baa ngi ci naar baa ngi ci dégg nga séeréer baa ngi ci joolaa baa ngi ci ñëpp ngi ci moom mu dajale nag maay ñëpp nga xam ne taxawaay boobu la amoon waaye ku amoon ful la itam ci wet
ci lépp loo xam nar naa xajama liggéey Sëñ Tuubaa bii loola moom da koy jaral bakkanam te loolu am na ci xew-xew yoo xam ne xëy na mag ñi dañ ko xam ay mbir yu fa jaar ñoo xam ni ci réew ma amoon nañ daraja amoon yéene joo xam ne lañ doon taxawal bu taxawoon yoon wi moom dana firee ne ab doxam waaye Sëñ Fallu moo taxaw ci kanam gaa yooyu ci anam goo xam ne da ngay jàpp ne sax kii bokkut ak Sëñ Fallu moom xamoon ci yërmande jaag ak lewet ga ak maanaam ful la joo xam ne kii man la waaye itam dalu réew mi itam da cee joué rôle bu am solo xam nga ñu bari ci réew yi Afrique yi bi ñu amee indépendance ginnaaw ba xeex dafa judd waaye moom taxawaayam jokkaloo gum jokkaloo waa réew mépp nga xam ne Cheikh al Islam si Cheikh Ibrahim Niass sëriñu sunu mbokk yi gis ngeen nga xam ne moom bi ñu ubbi jumaay Tuubaa ji ñëw ne fekk si ko xam nga ak yaakaar naa Siid Noor Taal nga xam ne ba tarixa yëpp kenn ku ne am na jokkan jëflante yow bu rafet boo xam ne tax na mu amanteeg ñëpp loolu nag tax na jàmm am ginnaaw indépendance kon kooku mooy sëriñ Fallu di koo xam daa duppi sëriñ bi wax dëgg Yàlla daa jëmmal sëriñ bi itam daa jëmmal itam njàngaleem sëriñ bi daa dénk murid itam waxtu wu ne gis nga ponki lislaam yi ni mu ko jàngale ci kàddoom goo xam ne ñu bari digg nañ ko goo xam ni da lay jàngal la ca téere yi ci anam gu woyof te dëppoo te neex a dégg waaye itam doon ab xakim ni ma ko waxee doon ab xakim boo xam ni ay waxam day wax yu gàtt yu làmboo njëriñ yu bare bari waaye doonoon itam ab jaamukatub yàlla boo xam ne itam mën nañoo ñëw ci fi ne diggam ak julli nga xam ne bis bi guddi gi daa am lëkkaloo ak julli ndax julli ci lañ ko farataal Sëñ Fallu itam ak dundam xam nga daal lëkkaloo ak julli ndax yitteem moo doon jumaa ji xam nga jumaa ji itam ba mu noppee moo fa jiite ba ni mujj gi xanaa mu wéradee rek ci la noppee jiite waaye moo doon jiite dégg nga waaye itam fi ne ku mënoon a jaamu yàlla la Sëñ Afe Ñaŋ bi dama dégg mu wax ne am na jamono daana roy maanaam daana julli ci guddi gi téeméer rakka na ko sëñ Mamoor Jaara bu baax mu daa defee nga xam ne moom bokk na ñi ko jàngal téeméer rakka daana ko julli noonu la meloon itam ci mën a def zikr itam alquran it gis nga noonu la ci meloon ci jàng ko dégg nga noonu la meloon itam ci koor wax nañ ne fi ne mboolem bisi ngàtt nga yëpp koori ngàtt nga yëpp da ko daa woor dégg nga aj Makka itam bokk na ci njabootu sëñ bi ñi ko def ginnaaw sëñ bi defal ko sëriñ bi itam ndax boo gisee nettali na ko def na ci téere xam nga reexal la bi mu def ci am nga ngoog téere boobu xam nga lépp lu muy def day wax ne noo ngi koy yéene sëriñ bi maanaam jox ko addiya aj gu yéeme la goo xam ne moom sëñ Mbàkke Buso ñoo àndoon ak Cheikh Sidil Muxtaar maam Cheikh Anta borom gaawaan ak ñeneen ak sëñ Mawlaay Buso ak ñeneen mi ngoog nga xam ne sëñ Mbàkke Buso ba ñuy dem rek la na ko na nga bind li ci xew lépp muy def nag fu mu jaar rek mu bind ko ba tax na lépp lu xew ci aj gi da ko bind kon sëriñ Fallu ma ne loolu mooy gàttalu li ma ci teewlu nii jëmm la joo xam daal moom murid yëpp ko seq murid yëpp ko bëgg itam boo gisee nit ñi itam ci moom lañ gën a sawar xam nga ndax yërmande ji xam nga ku mel ne Cheikh Abdou Lahad moom daa ñëw dellu siwaat murid yi indiwaat dégg nga maanaam aw yoon teg Sëñ Fallu nag ci jamono moom mën nañ ne daa bàyyi ñëpp lu neex lu waay nekk rek maanaam da cee mel ne ko ci ànd ak yow moo tax ku mel ne Cheikh Abdou Lahad mëntoon ñàkk ginnaaw Sëñ Fallu waaye Sëñ Fallu itam boo gisee gis nga jigéen ñeeg gone yeeg ñëpp ci moom lañ gën a sawar boo gisee moo ëpp turandoo yaakaar naa ci ndax yërmande dem ci bari jooji kon yal na yàlla taas ci barkeem yal na yàlla taas ci barkeem yal na yàlla taas ci barkeem daraja Sëñ Tuubaa
maa ngi jégalu bu baax bu amoon naa ci yéene wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ndax yàlla ndax